أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشم الخريسي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku julliti, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Jamaa TV, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jamaa TV, seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu sunu boroom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci soppem ba muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waaye mën a nekk ak ku mën a doon, ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xool, di la wax nuyoo bi nga xam ni malaaka yi mus na ni waxan ni yàllante ni woon ñu doon nit ba mën a wàcc ci kaw suuf di ko def, muy baat yoo xam ni la ko tënk di ñett, te muy lu am solo, di ñaan, di jaamu yàlla. nga xam ni def gi moom sunna la, waaye répondre bi muy fay gi moom farata la. nga xam ni sax même bu nekkee àjjana, jaamu yàlla yi daan def ci àddina yépp sunu borom subhanahu wa taala daf koy coupé ba mu des nuyoo bi. kon façon jaamu yàlla ba ñuy def daal àjjana daal mooy nuyoo. muy lu am solo nag, julliti am ko nag, muy ñaan gu matale, nga xam ni nga xëy jàkkaarloog sa moroom ni ko yal na nga yendoo jàmm. ba gis nga sax boo demee ba ci ay armeel ndeysaan, asalaamaaleykum yaa ahla qubur, ba ci ñi nekk ci biir bàmmeel yi sax da nga leen di nuyu, nga xam ne kon nuyoo am na solo. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni nuyoo leen ndax ngeen bëggante. mu ni ki nga xam ak ki nga xamul, tànk jullit la rek na nga ko nuyoo jullit ni ko assalaamu aleykum. même bu sunu borom subhanahu wa taala nettoo nga dëkk koo xam ne bokku leen diine, muy mu bokk ci min ahlul kitaab, moom doo ko wax assalaamu aleykum, mën nga ko nuyu ci nuyu aada, alors na nga def maa ngi fi. nuyoo bu tedd bu màgg boobu nag ñu tibbee ko ci sunu xol, teg ko ci sunu catu làmmañ, di ko jox képp ku jàkkaarloog ñun, te muy ñaan goo xam ne ñuy ñaan sunu boroom yal na ko nangu, te am nañ yaakaar nit dina ko nangu. ba tax na ñaari jullit bu nu dajee ñun nuyoo saafonte maslaha
jàmm sante sunu boroom subhanahu wa taala dafay bekk loolu pour nga xam ko yow mi yor sa njaboot ndax doomu aadama yi njabootu sunu boroom la muy mbindee fi yàlla lan su ma nee njaboot nag waxuma ni ay doom la déedéet dama wax ni alalu yàlla la muy nit alalu sunu boroom la subhanahu wa taala ba boo ko teralee rek yàlla nga teral waaye boo ko teddalet sunu boroom nga teddadil ma ni pour wax la ni la dafay kontaan loo sunu boroom même yow ci sa biir kër ci ñi nga jaboote sinon yow ci sa biir entreprise mu nekk DC ñi nga xam ni yaa leen yilif nga gis leen ñu am jàmm di maslaa di fo di ree dangay kontaan yow mi kilifa gi ci loolu ci la sunu boroom di wàcce yërmande ànd gi ngeen ànd waxdaaniye boobu bennoo boobu ngeen bennoo xuwa la boo déggee ñu ne aljamaatu rahma wala ñu ne aljamaatu quwwa mooy sunu boroom moo cay wàcce yërmande ndax bennoo gi ngeen bennoo mooy tax ba daf leen di dooleel wàcce barke ci seen ànd ba lu ngeen yëkkati rek mu jëm kaw kilifa gu nekk bëgg na ko ci biir këram ba ci même directeuru école bi nga xool jàngalekat yi ñu ànd nekk benn di yëkkateendoo di tegandoo école bi dafay avancer jëm ci kanam soo gisee sax ci alquran am na fu mu naa wa'tasimu bi hablillahi jami'an mu ni waaye gis nga la mu ca teg wala tafarraqu bu ngeen séparé woo bu ngeen boddikante am na sax fa neen mu ni bu ngeen di am problème rek fa tafsalu da ngeen di échec ba tax na nuyoo boobu ñu koy jotale képp ku nekk ci biir képp ku nekk jullit rek di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku nekk ci biir réew ak bitim réew kuy jullit rek yaa nga ca biir ñu tudd la ñu ñàkk la tudd yaa nga ca biir waaye ñuy nuyu ku mel ni boroom kër gi muy DC di Seydi Wuri Ba di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal di ñaan kër gi yal na fi yàlla wàcce barke ndax barke du jëmm waaye jëmm ju mu nekk rek ñu xam ne jëmm ji am na barke kon kër gi di Jama TV sunu boroom subhanahu wa taala yal na ci wàcce barke ba àddina bi yépp di ko dégg àddina bi yépp di ko gis ñu dellu siwaat nag bi ñu fi jóge ñee ngoon ci rajab nag tàggutoo na ñu waxan njariñ yi nekk ci moom ak événement yi nga xam ni jot na ci am bi ci gën a siiw mooy tukki boobu nga xam ni ki sunu boroom subhanahu wa taala yónni ci ñun moo ko tukki woon te tukki bi moom demande wu ko sàkkuwu ko sunu boroom moo xool rekk mu invité ko te tukkiwul suba teel tukkiwul bëccëg tukkiwul ngoon
guddi la tukki mooy après reer yaxu alquran saxal ko ñu ni dem bi donte ni li muy sori sori mu def ko 71 minutes am na téere yu indi loolu ne 71 minutes la waaye nag sunu boroom ci mayam mu nekk lay may nit donte ni ci biir tukki bi am na ay gis-gis yu wuute am na ñu gis ne ruux bi moo dem ñenn ñi ni jëmm ji moo dem meli wér dem gi am na ndax alxuraan a ko tudd gis nga bam naa بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بمنا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من مسجد الحرام إلى مسجد الأقصى إسراء ak Mi'raj yéegi Baytul Maqdis muy Jérusalem muy masjidul aqsa boobu fa la yéegee pour wuti asamaan loolu mooy mi'raaj bi isra bi mooy bi mu jógee Makka ba Jérusalem mu romb première asamaan la fa xew ba ci deuxième asamaan ba troisième ba romb goxi asamaan yépp mais li wér mooy dem gi alxuraan wax na ci lu bari ndax dem gi am na ndax àgg na ba sunu boroom recevoir ko alxuraan indi ci loo xam ni di nga nangu ni sunu boroom subhanahu wa taala recevoir na ko ndax nee na wa huwa bi ufuqil a'la am na ñuy liir bil ufuqi mais yépp baax na suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa xam nga alquran la mu ni dem na ba jige sunu boroom ba mel ni diggante ki yor feles wala fit bu dee ci baatu olof am na ñu ko tudd dobb diggante bant bi nii ak élastique bi ñu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigée na noonu sunu boroom subhanahu wa taala mu ne fa awxaa sunu boroom déey na ko maa awxaa lam ko déey mooy am na lu ko lam ko wax ci li mu ko wax am na ci lu mu indi jox ko ñépp waaye ba tey ci li mu jëflante ak sunu boroom am na ci loo xam ne dafa am benn groupe boo xam ne ñoom la ko jox waaye ba tey ci li mu jëflante ak boroom bi am na loo xam ne moo ko téyel boppam mu jóge fa moom sang bi ni sunu boroom subhanahu wa taala dama bëgg a visiter àjjana xool nan la mel
borom bi ne ko aywa bismillah mën na nekk. ndeysaan mu daal di déw bi mu ñëwee mi ngi fekk ñu far tëj porte bi mu laaj ki taxaw ci porte bi malaaka mi dama bëgg ñu ubbil ma mu ne ko yow yaay sayyidina Muhammad mu ne ko waaw mu ne ko yaay sayyidul xalqi mu ne ko waaw mu ne ko caabi ji mi ngi ci sa loxo yaa ko yoree mu ne ko nan laa yore caabi ji mu ne ko est-ce que du yow la sunu boroom subhanahu wa taala jox diine islaam mu ne ko waaw waaw mu ne ko yow la jox téere bi ni wax alquranul karim mu ne ko waaw mu ne ko yow yaay ki mu yónni ci àddina bi yépp nit ak jinne mu ne ko waaw mu ne ko téere boobu nag mu la jox caabi jaa nga ca mu ne ko mooy lan mu ne ko mooy bismillahi rahmaani rahim sallallahu alayhi wa sallam ni bismillahi rahmaani rahim bunt bi daal di ubbeeku moo tax ci jàngaleem mu ni lépp lu waaye commencé te commencé woo ko bismillah loolu neen la zéro la lu waaye di dugg na ko commencé bismillah ak ci lu mu doon nag moo xam kii sol yére kii dugg ci oto kii toog ci chaise kii lekk ba ci kii naan lépp looy def ci lislaam rek commencé ko bismillah ndeysaan mu daal di dugg daal di xool àjjana ak sunu borom subhanahu wa taala ni mu ko defaree gis xewal ya fa nekk yépp xool na jannatul mawdi jannatul mawa ba ci jannatul firdawsi ba ci daaru salaam bàyyiwul benn mu xool la fa sunu borom digg yépp mu gis ko ak la fa nekk ci xewal mu kontaan lool te la mu gis mu jóge fa ni ko de kër googu ñuy wax safara yal na nu ci sunu borom musal te musal ci bépp jullit mu ne ko moom it bëgg naa ko visiter xam nan la mel mu ni ko aywa mu ñëw taxaw xool gis ndeysaan jahannama jahim saqar saxiir yooyu yëpp ay appartement la ci biir safara ba ci waylun mu gis fa façon mbugal mu nekkit nag ak jafe-jafe bu ne ak mettit bu nekk yaramam daw mu daldi tiit waaye lam fa gis yéenewu ko xeetam ba mu paree foofu ba tàggu toog sunu boroom war a ñibbisi wat Màkka ci guddi gi bi mu agsee tëdd bët set mu nettali ko moom tukki bi waaye bi mu nekkee néegam xelam dem ci li mu gis safara ci mettit ak i jafe-jafe ak i mbugal mu gis fa ñoo xam ni ndeysaan ñu ngi xëcc seen làmmiñ bi takk ci feer xëcc làmmiñ bi ba mu génn ci biti ñu takk ci feer
mu gisaat yeneen beneen façon mbugal ñoo xam ni dañoo bënn fii ci seen bopp bi mu ñëwaat fii di feer moom it malaaka yi jàpp di dóor rek ndeysaan mu gis fa ci ay jigéen ñoo xam ni fii ci seen dënn bi lan booleem bu takk kook feer ndeysaan moom it ak duma yooyu nga xam ne malaaka yi ñoo ngi koy duma am na ñoo xam ñoo ngi takk seen loxo ya takk seen tànk yi façon mbugal bu nekk muy xool ba ci yàgg mu daal di laaj malaaka yi waa lan moo waral ñu leen di def lii malaaka yi di ko leeral kenn par kenn mu ne ko ki nga xam ne làmmiñ bi dama ko génne xëcc ko ba mu gudd ba agsi ci ndigli presque ñu takk ko ak feer li tax ñu di ko duma yu metti yi de mooy làmmiñam yi def ci daan jëw làmmiñam bii def ci daan saytaana rajim fu mu sa yendu jàmm du fa am ngir mi ngi jaxase ay nit nee na làmmiñ boobu ko sunu boroom subhanahu wa taala joxoon nag mu war di ci tudd boroom bi mu ci mooy boroom bi moo war a ñu di ko duma yooyu duma mu laaj ko ki nga xam ni ñoo ngi takk karawu bopp bi jël feer dugal ko ci biir bopp bi tànk yi di lang malaaka yi di dóor mu laaj ni ko waaw kii ban problème la def mu ne ko kii jigéen la woon joo xam ni daal boppam daw ko muur daf ko daan bàyyi góor ñi di ci teg seen bët dawul muur boppam daan génn ci mbedd yeeg marché yi bàyyi bopp neenam mees ma di lang sinon gerefas ba di lang muy daagu mu ne ko nag façon ma yàlla boobu mu doon def daal ci la amee mbugal miit mu di ko laaj ba kenn ku nekk ba ci ki mu takk dënnam mu ne ko moom it daal li ko sunu boroom jox cër yi nekk nga xam jigéen daf ko tamit nekk ci dënn mu ñu koy wax ween mu ngi daaw ko muur daf ko daan bàyyi noonu yére bi mu daan sol daaw ko muur ci mbedd meek ci marché yi ak ci événement yi nit ñi di ko gis mu ni bàkkaar boobu la ko sunu boroom subhanahu wa taala di duma pour wax la ni la jigéen dafay muur ay cëram dana wax ni ki bàyyi wennam muy feeñ nee na waxuma bëtu nit waxuma loxo nit waaye weñ dal ci kaw wen bi rekk kooku du jur nitu yàlla weñ la wax de waxul ne ki nga xam ne muuru ko da ko bàyyi sax bëti nit ñi tege ci ndax awra la warul feeñ bu dul dara dund jàmbur moo ci nekk muy dund xale bi te bala nga xam ni dund jàmbur a ci nekk bu fekkente ne sunu boroom subhanahu wa taala dinku la doom boo ci soxlaa meew doo ci mën a am meew
waaye bu la sunu borom di dénk doom rek ndeysaan meew bi commencé ba ci am na koo xam ne biir bi ndeysaan ñu ngi koy duma mu ne parce que moom daal da daan dox ak sobe bu war a na sangu du nangoo sangu respecté woon sangaay daal natt yi ko sunu borom di nattoo daal benn mu ànd ak borom këram wala mu ànd ak soxnaam bu dee góor war a sangu du sangu day ànd ak janaaba bi di doxeek di ci lekk ak di ci def lu ne ba tax na janaaba muy sobee kenn warul di ko doxiwaale am na sax ñu wax ni feebar bu la ci dal du tane waaw feebar bu la ci dal du wér mën nay tane rek di dem ak ñëw waaye du wér ba tax na ki war a sangu mu bañ koo waaj bu sangoom jotee rek na sangu bu dee jigéen joo xam ne yàllaa ko nattu wan li leen sunu borom subhanahu wa taala séddee ci weer wu jot jour yente war a am su paree bam leer la ni set nga rek ba nga def sa laablu rek sangu jël bul fi xaar naa suba wala ngay xaar nangam sinon nga naan ndox mi dafa sedd bu dee góor moom it noonu la ba li gën a yell gën a sell gën a yiw gën a baax mooy bu la sunu borom subhanahu wa taala booleeg sa soxna ngeen ànd moo xam ku góor moo xam ku jigéen su ngeen paree bu ngeen ko mënee sangu leen ca ba na fanaanoo sobe si même bu ndox amul ci kër gi moo sangoo sax ngeen jàpp tëdd bu ndox moo jàppul amul ci kër gi ngeen tiim tëdd même boo amaan yaakaar ni mën naa am di nga àndaat ak moom moo xam góor wala jigéen nit soo ko mënee daal sangul bu ndox amee te du tee bu ngeen waree àndaat di ngeen ànd foo paree soo ko mënee sangul yéen ñaar ñépp sax bu ngeen mënee ngeen sangu sant sunu borom ci xewal googu julli ñaari raka te di nelaw waaye moo gën nelawaale sobe si mais daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu visité sawara ba daal la mu fa gis ci ay jafe-jafe yépp bi mu xëyee ndeysaan mu toog ci néegam di ko mettitlu di ci jooy am ci yërmande ak jaaxle ndoomam sa caatam sa di sayyidatuna Fatima nga xam ni boroom këram mi ngi tuddoon Seydina Ali di jàmbaaru lislaam di jàmbaaru fàkk tëdd bi mu ko fekkee mu laaj ko papa lan la lu xew looy jooy waaw yow ñàkk nga sama yaay te jooye woo nit jafe-jafe bu nekk am na fi te defoo nii lu xew lan la mu wax ko li mu gis safara bu ko defee ñu moytu yooyu ñu moytu ko ba tax na moom jàngale na ci lu bëree bari jàngale na ci lu bëree bari waaye nag mu xëy sunu borom ni ko amee nettali ko teraanga kenn du ko nëbb parce que nettali gi nga koy nettali du rëy du tiitaru du jaay affaire loolu sant sa borom la parce que xewal bu la ko sunu borom defalee nga tudd ko loolu sant la te kon ko moo wax ni wala in zakartum la azidannakum bu ngeen ma santee ma dolli leen rek moo tax tudd gi nga koy tudd loolu ak cant la sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali ndeysaan Aboubacar bi ñu ko laajee ni ko dégg nga sa waaju li mu waxati mu ne lu mu wax dafa waaj ni est-ce que moo ko wax ñu ne ko moo ko wax mu ne bu ko waxee rek dëgg la ba tax na loolu day baax ci ay nit ñuy ànd nga xam ki ngay àndal mooy kan ba xam lu mu def ak lu mu wax
ba bu ndikkee ni la nangam rek nga war ko mën a àttee. Aboubacar noonu la mel moom bu ne yonent bi nee na day waa laaj ni ndax yonent bee génne loolu ci gémmañam bu ne moo ko ci génne rek mu ni dëgg la kon. nit ak ki ngay àndal war nga koo xam bu baax xam lum capable ak lum capableul loolu baax na ci ànd. ndeysaan gis nga sërite bi mu indaale lu mel ni julli mooy fa mu ci jaar ministre nan ko yàggis nan ko nettali jàngalekat yëpp jàngale nanu ko muy ci jàkka yi muy ci rajo yi muy ci télévision yi ba ci daayira yi ñëpp ni gis nga juróom fukki julli la ko yàlla joxoon ba ca wàññee ba ci juróom ya ndeysaan waaw nga xam ne waxuñu fi lu bees li ñuy wax lépp lu ñëwoon la muy weeru tedd di weeru far bàkkaar di weer woo xam nit yi da ciy profité pour yaramam set ci wicc ak i bàkkaar weer wi ñu dugg nag muy saxbaan ñu koy wax baraxlu muy weer bi nga xam ni mooy laabal sa xol bi nga fexe ba lépp luy rëy denc xol bi nga fexe ba lépp luy sirk bokk denc nga fexe ba lépp luy bëgg àddina nga génne ko ci sa xol mu denc xol bi lépp luy puukaree moom it noonu nga fexe mu deñ ndax weer bi moo ñëw pour defar sa xol weer bi ñu génn muy rajab moo defar sa yaram pour yaram bi mën a laab mën a set bàkkaar yi yaram yi waaw bàkkaar bi làmmañ def ak bi tànk def bi loxo def weeru rajab ci nga profité jéggulu ko ba sunu borom subhanahu wa taala jéggal la ko nga dugg ci saxbaan nag di defar sa xol mooy xol day ami bàkkaar ni ko yaram wi di amee parce que sax xol moom la sunu borom subhanahu wa taala soxla waaw gis nga dañ lay wax ni jaamu yàlla lu ñuy tudd ci làmmañ la fas ko ci xol bi lañ koy takkee ba mu dëgër mais cër yi ñoo koy confirmer gis nga bu dee lu mel ni julli bakkan bi ak tànk yeeg loxo yi ñooy sëgg ka sëggi ñooy def activité yi làmmañ bi mooy jàng alxuraan bi wala mooy wax ñaari baati seede yi mais xol bi ndeysaan moo koy fas ci biir xol ci la sunu borom subhanahu wa taala di logé moom nag nee na du dëkk ak lenn moo tax sunu borom ak dara xajul ci xol boo ko booleeg dara rek mu génn bàyyi la fa na nga fexe ba sa xol bi ndeysaan na ci yàlla kese nekk waaye yàlla ak alal mënul bokk nekk ci xol yàlla ak àddina benn wëllëri ñoo ngi waxtaan muy Papa Sayer Xulle nekk ba fële ci Gàmbi ndeysaan dañuy wax ci wàllu àddina ak ni mu ñàkkee solo ak liy dëgg mooy bàmmeel àddina du dëgg mooy bàmmeel parce que bu dee kër gi lay wax ci àddina du sa kër bu dee néeg du sa néeg bu dee warwaay du sa warwaay na ko arab ba waxee la daara lil mar'i baxdal mawti maskanuha illa liman kaana xabla al mawti bannaaha mu ni yàllante ni wan nag avant ngay faatu tabaxan nga kër googa ñuy wax mu ni ma man bëgguma tukki Europe man bëgguma ay milliards ma ne ko mbokk mi lan moo waral bëggoo tukki mu ni li tax mooy man juróomi waxtu yii ma yàlla séddee ma war di ko def bëgguma koo defee fenn fu dul ci mbooloo ci jàkk rek laa ko bëgg di defee te xamal naa sama bopp ni su ma demee Europe dutuma mën a te julliti ci mbooloo xoolal ma googu tawxiid xoolal kooku nga xam ni fi ko yàlla toll nga xam ni kii du jaamub xaalis kii du jaamub Europe kii jaamub yàlla la ndax jaam yi nag
am na ñoo xam dañoo tudde seen bopp jaamu yàlla mais du ñu jaamu yàlla jaamu xaalis leen parce que xaalis la ñuy jaamu wala addina la ñuy jaamu mais xoolal kooku ragal yàlla xoolal boobu niveau xoolal maqaama boobu mu am mu ni ñàkk julli ci mbooloo mu ñàkk julli ci jàkka moo tax ba bëggul dem Europe donte ne bu demee Europe am ay millions waaye julli ci jàkka ànd ak mbooloo ma moo ko gënal mu dem Europe nga xam ni du am temps bu mën a dem di julli ci jàkka ji wala day dem ba 5 heures jot muy ba 20 heures jot muy tegale julli yi di fay tisbaar takkusaan timis géewe yépp mën naw ko ci lool nag ci wax jooju mu wax wala ala kulli xaalin fii nu nekk nii muy saabaan di weer woo xam ni it ci la ni profité ci xol fexee laabal sa xol ci bëgg àddina laabal sa xol ci ak rëy laabal sa xol ci bëgg daraja laabal sa xol ci bëgg njiit laabal sa xol ci bokkaale parce que yooyu dafay gàllankoor nit ki mooy tax doo mën a àgg ci yàlla ñu bari loolu leen dëpp ñu tourné tege woon nañ ci yoon bi mais après dañoo tourné ndax soo fëggee dënn bi rekk man mooy yaa ngi yëg sa bopp naw nga sa xam-xam sinon naw nga sa alal walla naw nga sa doole parce que même Iblis looloo ko escanté dënn boo la fëgg rek xalaqtani min naar loolu rek la wax maa ngi bokk ci askan tel walla maa ngi bokk ci maqaama tel walla ci groupe tel sinon mag mu mel ni man walla fëgg sa dënn amee looloo ko daaneel moom Iblis ba mu ne xalaqtani min naar rek ca la daanu boo demee ba gis sa bopp jàpp ni ki yaa ko gën rek ba ca la yàqu-yàqu ba am moo tax ci weer bi na ngay profité mu weer boo xam ne nag bari na xéwal jële nañ ci Anas bun Malik mu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallama muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii may wax mi ngi nekk ci téere bu ñuy wax durratu naasixiin nga dem ci page 225 mu ngi sunu boroom dafa bind géej ci leer géej gi nekk nag ci suufu aras yàlla bind nag benn malaaka boo xam ni am na ñaari laaf benn laaf bi fi mu yem ci penku kenn xamul nu mu toll beneen laaf bi fi mu yem ci sawu moom it kazalika nee na boppam ba ma nga ca juróom-ñaareelu asamaan tànkam ya ma nga ca juróom-ñaareelu suuf moom malaaka moomu nag lenn rekk a tax sunu boroom subhanahu wa taala bindu ko nee na bépp jaam boo xam ne bépp jullit boo xam ni weer wi di saabaan góorgóorlu nga julli ci yonent bi sinon nga góorgóorlu naafile ci sinon nga góorgóorlu woor ci walla nga saraxe ci nee na malaaka moomu day dugg ci biir géej gi bu génnee yëlbu bu yëlboo ndox mi taqan ci moom toq ndox bu nekk sunu borom dina ca bind benn malaaka te nee na malaaka yooyu ci sunu borom subhanahu wa taala di bind yow mi nga xam ni yaa góorgóorlu naafile ci saxbaan muy weer wi nu nekk naafile ci ay woor wala nga naafile ci ay julli wala nga naafile ci jàng alxuraan sinon nga naafile ci saraxe ci
nee na malaaka yooyu ci yàlla bind ñoom ñépp ba keroog àddina yi tukki dañuy tudd sa tur di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal la yërëm la dugal la àjjana ji gën a kawe. xoloo googu xéwal nga xam ni ci weer wii la am muy saabaan. ba tey beneen xéwal mu bu ndee ba ci nisfu saabaan yonent bi moo nettali mu ni guddi saabaan guddi nisfu saabaan jibril ñëw na ci moom mu ne ko jugal nga sañse te tàllal loxo sa boroom subhanahu wa taala parce que sunu boroom suturaam si xewalam gi yërmandeem ji yépp wàcce na ko ba ci asamaanu àddina indi na 300 yërmande ci asamaanu àddina ba ci sutura xewal di wax ni guddi gii di nisfu saabaan ku ci ñaan ma may la ku ci jéggulu ma jéggal la ku ci demande ma jox la la nga demande muy guddi goo xam ne ndeysaan guddi xéwal la am na sax ñu ni ginnaaw laylatu xadar guddi googu mooy guddi gi ëpp yërmande mooy guddi gi ëpp doole ñun daal guddi yi ci at mi yépp am na ñu ni guddi laylatu xadar rek moo ko cëpp doole mais après guddi laylatu xadar rek guddi nisfu saabaan moo ko ëpp doole mooy guddi gi cëpp doole ba tax na weer wi weeru profitoo la ci lu nekk ab jaam nag ndax ñu ñépp njëgg rek lañ bëgg ak dee dem àjjana te fa nu jëm lu baax du fa doy kon lépp lu la ni baax na rek jëm ko def ndax teraay ba yàgg na te metti na taxawaay ba yàgg na te metti na jëlale naa avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais xoolee moom Seydina Muhammad bi mu tëddeeg léegi rek ay miilaa yu topp ci biir suuf kon dund yàggul dee moo yàgg parce que bari na koo xam lim tëdd ci biir suuf dund ko ci kaw suuf am na ñoo xam ne tëdd nañ ci biir suuf téeméeri at te liñ dund ci suuf matul sax 60 ans kon dund yàggul dee moo yàgg kon tëraay bu yàgg boobu bu xat boobu das koy waajal bu baax a baax ndax tukki boobu kat ñi deman gisagul kenn ku tourné ñëw wax nu la fa xew kon ku demagul war nga préparer yi wut ab yóbbal boo defee mbokk yi loolu lañ indi woon rek ci saxbaan di ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu nu may ñu dund ak fekkee ba beneen àjjuma ñu continuer waat ci yeneen njariñ yi ci saxbaan donte tey dañ la cee indil ñaar rek muy malaaka moomu ci yàlla bind beneen xéwal gi muy guddi nisfu saabaan xéwal yi ci sunu borom subhanahu wa taala di séddale di ci wax ni ki wére dina ñaan ma may ko mu wér ki am soxla moo xam bëgg borom kër wala mu bëgg soxna wala mu bëgg liggéey na ci ñaan ma jox ko ki ci def ay bàkkaar na ci tuub ma jéggal ko waaw ki ci bëgg ay darajaat na ñaan ma may koy daraja kon ñaari xéwal yooyu lañ indi ci saxbaan bu nu sunu borom subhanahu wa taala may ñu dund ba fekk ba ci beneen ajuma ñu continuer waat ci njariñ yi nekk ci saxbaan ndax bari na ay njariñ ndax nee na ñetti weer yi tegale moom la tax sunu borom subhanahu wa taala tegale ko mooy ay njariñ yi kese la
ak préparer rek weer wi topp ci moom. benn bi jàll na, ñoo ngi ci digg bi, ñoo ngi dëgmal bi ci des mu lu mel ni Ramadan. mbokk yi lu jub ci sunu boroom la, lu dul noonu mata di doomu aadama la. ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat bu baax, di leen jégguluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. di nuyu nag mbokku jullit yi jàkkaar lool, di nuyu nag sunu xaritu bopp, sunu xaritu xol, koo xam ne kenn la ci ñun, muy Assane. ci nga xam ni képp ku ko yàlla boole rek xam nga mbaaxu Assane, muy soxna, muy doom, muy jànq bu nekk ci kër gi ci këram di liggéey, muy safooram bi koy dawalal, muy ba ci xaritam, jëlle naa ay waajuram. Assane mbaaxam kenn xamul fu mu yem, am na commencement mi amul limite. mbaaxam, yërmandeem, yiwam, tabeem, bëggam diineem, booy wax ak moom sax ci ay wax ngay xam ni kii dafa ragal yàlla. ci biir wax danga koy dégg mu ne dafay yàgg na ñaan sunu borom ni lu mu am yàlla na ko bokk ak mbindeef yi, jaami yàlla yi, ak yeneen yu bari ci diinam ndeysaan. bu ko defee sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la ndokkeel ci weeru tedd weet nag, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la dollee taxawu, yal na la dollee sàmm, yal na la dollee aar, yal na yàlla yokk say xéwal barki alquran, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag it noonu la ñuy def ndeysaan, di nuyu ku mel ni Serigne Mansour Mbuub ca lycée Wakaam ndeysaan, di papa ci Boubacar Mbuub, di borom këru Aysatu ndeysaan, di papa ci Mansour Cheikh Tidiane Mbuub, di papa ci Mouhamad Bassir Mbuub, di papa ci Ousseynou. Serigne Mansour borom daara ji ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziara, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot, te defal ko képp ku la ko yéene. waaye nag du ñu bàyyi di dem ba fu mel ni cité mbakk yu fay, di nuyu ajaratu sukkay, di yaay ci Pam Mamadou Diom, di yaay ci Cheikh Tidiane Diom, di yaay ci Abdou Hakim Diom. Adja sukkay ñoo ngi lay nuyu, di nuyu famille bi yépp, di nuyu sa borom kër muy Ibrahima Diom moom it, di la ñaanal yow gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm, yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot, defal ko képp koo xam ne rek yéene na la ko. ñoo ngi nuyu daal bépp jullit boo xam ne jàkkaar la woon nag ñoom, lépp loo xam ne wax nañ ko rek moo xam ci njuumte la, ñu jéggal ni ko te xam ne doomu aadama ndeysaan moom la yàlla bind ak matadi ba bu waxee rek day juum. mais noonu la ñuy def di nuyu sunu xaritu bopp, di sunu mbokk jàngalekat muy monsieur Ngom, nekk fi la ci école Nafoore Cheikh Oumar Foutiyou Tall, di maître CM2 boo xam ne ndeysaan macha allah. Ngom ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di Baye Fallu, di taalibi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ku dëggu, ku dëggal, ku am fayda, ku nangoo liggéey, ku ñàkk caaxaan, muy Mamadou Ngom. ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziara. mbokk yi, in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.